asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo xibaar yooyu nag li ci gën a fës mooy tàngaay gu tar gi nga xam ne dana wéy di des ci dëkk bi nemmeeku nañ ko ci daanaka tàmbalik semaine gi ba léegi dana wéy nag ci daanaka alxames gi jëm ci ajuma ji bu ñu xoolee nag tàngaay boobu dana laal dëkk bi yëpp image sat bi mi ngi ñuy won ay niir yoo xam ni yu ndaw la yoo xam ne dinañ ko seetlu ci bëj gànnaar ak diggu réew mi waaye li fi gën a fës mooy jant bi jant boobu nag mooy màndarga température yu kawe yi ak tàngaay gu tar gi xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi tey ci guddik alxames bi ngelaw li dina jógee ba léegi daanaka bëj gànnaar ñëw ci sow dëkk bi daanaka ngelaw lu guy jógee géej ngelaw loole nag dina dalal tuuti température yi ci guddik alxames yi ba tax na dinañ xaarandi 20 degré fële ca Mbuur 20 degré ak ñeent ci Thiès 20 degré ak ñeent tamit ci bëj saalumu dëkk bi li ko dalee Ziguinchor jàpp Sédhiou Kolda Kédougou ba fi nga xam ne moom mooy Tambacounda mu ñëwee ba Ndakaar nag dinañ fa xaar 20 degré ak juróom benn température yi nag dina gën a kawee ci daanaka diggu dëkk bi rawatina booru Fatick ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñaar waaye jàpp ci tënk rek tàngaay bi dana xaw a néew lool ci guddik alxames gi ndax ngelaw li nga xam ne moom mooy jugee ci géej gi ñëw dugg ci dëkk bi bu jàllee ba ëllëg nag ngelaw li daanaka bi jugee ci géej gi dugg ci dëkk bi dana xaw a desandi tuuti ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar ba Ndakaaru waaye biir dëkk gi nag ngelaw li penku lay jugee muy harmattan bi nga xam ne ñu ngi ko doon seetlu nemmeeku ko ci fan yi yëpp ngi harmattan boobu nga xam ne moo ñuy indil tàngaay bi dana desandi ci biir dëkk bi ba tax na température yi dana kawe lool jant bi dina fi fës ñi ngi xaarandi daanaka fanweeri degré ak ñett diggante Ndakaaru ak Mbuur fanweeri degré ak juróom ñaar fële ca Thiès bu ñu jàllee ci diggu dëkk bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom ñett jàpp fanweeri degré ak juróom ñeent rawatina ci booru Fatick jëm Kaffrine Diourbel ba ci fi nga xam ne moom mooy Linguère ci bëj saalumu réew mi température bi dana daanaka tourné ci diggante fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom diggante Casamance sax Kédougou mi ngi température nag dina gën a kawe tàngaay bi dina gën a taree ci bëj gànnaar gi ñu ngi fay xaarandi daanaka ci Bakel 20 degré 20 degré ak benn diggante Matam ak Louga pic bi nag mooy pigu ajuma ji dinañ ko xaare fële ci Podor ñu ngi am 20 degré ak ñaar mbokk yi nag ci tënk rek tàngaay bi moo fi wëy ba léegi niñ ko seetloo ci daanaka altine ba léegi dana wëy di tar nag ci biir dëkk bi rawatina centre bi ak bëj gànnaar gi jëm penku bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom ñett jàpp 22 ci yenn gox ci bëj gànnaar gi di leen nag li ma doon ndar kepp xibaar yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf